armeeli Touba yu yees yi jamono ji ñu gën koo dëppale ak jamono gën ko itam méngale ak jumtukaayu xarala yu yees yi ba tax bàmmeel bu nekk ñu daal di koy wutal ab numéro wutal ko itam loo boo xam ne fa lañu koy def yooyu le armeel nag mi ngi nekkee ci bëj gànnaaru dëkk bu sell bi di Touba digganteem ak jumaa ju sell gi toll ci 4 kilomètre ci boo jëmee ci yoonu daara Jolof yi ñu ngi ko daloo fukki fan ak benn ci weerub janvier ci atum 2014 ginnaaw ba ñu tëjee armée yu njëkk yee nekk ca wetu jumaa ja boobule dogal nag mi ngi bàyyeekoo ci xalif général des mourides Serigne Sidi Makhtar Mbacké moom jëmm joojule sax moom moo ko tuddee Baqiya ngir daal di koy dëppale ak armée yi nga xam ne moom moo nekkee ca Médine ci Arabie Saoudite armée yooyu nga xam ne nii ñu bari ci ay àndandoo yonent bi di ay saabaam foofu lañu tëdd. murub armeel yi nag mi ngi toll ci juróom-ñeenti téeméeri mètre ci ab yaatuwaay téeméeri mètre maanaam toll ci 25 hectare barab boobule ñu bari ci askan wi di fësal ne fàgguteefu Serigne Touba la waaye itam ñuy fësal ne Cheikh Omar Foutiyou Tall bi nga xam ne doon na dem Fuuta jaar na ci bërëb boobule ba def fa fukki fan ak juróom doog a wéyal aw yoonam. ci atum 1986 nag ki nga xam ne moo nekkoon ñetteelu xalifab Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul li Serigne Abdou Lahad Mbacké moom moo jël ab dogal daal di rëdd armeel yooyu le ngi daal di fësal itam fàgguteefuk Serigne Touba. fii ci sa càmmoñ dinga fi fekk ab bâtiment boo xam ne nii ndaw yi fi nekk ñu ngi concentré wu ci benn ordinateur fi la ñu defar fichier bi nga xam ne nii yoonu murit yépp ñoom ñoo ko bokk ngir képp koo xam ne denc nga sa néew ci armeel yi rek bu ñëwee ñu mën ko fee xàmmee. loolu li ko waral mooy fexe ba saytu waaye itam ba artu bépp jafe-jafe boo xam ne ni daan nañ jànkonteeg moom ci armeel yu njëkk ya ndax foofale denc yu bari ya nga xam ne daan nañu fa denc néewee te duñu ko jaarale ci aw yoon taxoon na barab yu bari kenn mënatu leen a xàmmee. lu ëpp fukki nit ak ñeent ñoom ñoo gàllu lu jëm ci wàllum saytu bërëb bi di armeeli Baqiya bis bu yàlla sàkk daañu xëy lu daree ci juróom-ñaari waxtu ba fukki waxtu ak juróom-ñeent ci ngoon ñoom ñoo ñi le nag ñi ngi bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma wi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké moom moo leen dénkoon liggéeyu jumaa ji waaye itam ak armeel yi. ñoom fukki nit ak ñeent yooyu képp ku fa ñëw ñoo lay orienté teg la ci yoon ba nga mën a jëfe la nga fa soxla. bokk na ci ñoom ñooñu léegi ku ñuy wax Maam Cheikh Sarr moom moo gàllu lu jëm ci wàllum secrétariat bi képp ku ñëw fii ci armeel yi faaw nga jaar ci moom tontu ay laajam bu fekkee danga fa andi néew. bokk na ci laaj yooyu le kan mooy sëriñu néew bi waaye itam ay jumtukaay yu wér a wér yuy wane faatug nit kookule waaye itam fan lañu ko war a denc ak fan la jóge ak ci yenn anam la faatoo. ginnaaw étape boobule lu toll ci 2 junni ak ñaar téeméer képp ku fay denc sa néew moom ngay joxe xaalis boobule nag fa ñu koy jëme mooy ci jëndum càngaay mi fay ñi nga xam ne ñooy gaskat yi ak ñi koy sang ak lépp lu aju ci waajtaayu néew bi. ginnaaw loolu nag ci lañuy daal di bindal néew bi ab tableau defal ko ab numéro waaye itam wax ko ci ban parcelle ci lañu koy war a denc.
njëkk a ñëw ci armeel yi li lay njëkk a jaaxal mooy rëyaayug armeel yi ak yaatuwaay bi waaye itam la nga fay njëkk a xàmmee itam mooy bàmmeel yépp ñoo nuroo leen di xàjjale rek mooy tableau yi ak tur yi ak numéro yi nga xam ne moom lañ ci bind loolu le nag di lu njëkk mën nañ ni ci réew bu Sénégal ndax baaxoo nañ di gis ay tabax yu bëree bëri ñu koy def ci biir armeel yi dogal boobu nag ñi nga xam ne ñoo ko jël ñooy kilifay diine yi nga xam ne ñoo gàlloo lépp lu jëm ci saytu dëkk bi joxe ay instruction yu leer ne bàmmeel bu nekk du yées li nga xam ne moom mooy juróom benn fukki centimètre te itam kenn du ko tabax